dama ni benn mbëru Pikine du bëre ma dugal ay sati parce que ñoom boole wuñ Bathie Seras ci dara war ma duma leen boole sama dara barki alxuraanu karim parce que bi Pikine bu nee 100% la ah dañ cee war a boole Bathie mooy Pikine gars yi bu ñu bëggee làmb Bathie tax ñu bëgg làmb bu ñuy dem làmb Bathie tax ñu bëgg mun naa laa waata si alxuraan mbëru Pikine yi ne si kaw te defi li ne si kaw de di bëre ñoom ñëpp Bathie yàgg neen al oto ñi dem di wuti gàllaaj barki Serigne Bamba dëgg bu ci dañ koy wax. mais la mooy problème bi ba Bathie maanaam gisatuñ ko ci 100% Pikine bi wala woowuñ ko mu ñëw bokk ci li nga xam mooy 100%. ñoom dañoo seppi ay mbër ñoom yaakaar nañu mbër yi bëri nii di daan rek ñooy Pikine ñoom loolu lañ foog mbër yi di bëri nii di daan nii ñoom ñooy Pikine te Bathie mooy Pikine ba muy taxaw naan ragal lu jéggi raay boobu kenn ñemewu ko woon wax. dëgg la yàgg na. ba muy taxaw ne ragal lu jéggi raay kenn ñemewu ko woon wax. man am na ñu bari fii nii toog naa nii ñu ñëw di sukk ci kanam Bathie Seras. barke alxuraan toog naa Bathie nii ñu toog nii ñu sukk ci kanamu Bathie Seras. ay mbër ak ay waxat yu nekk Pikine man li ma wax du ma ko nëbbu de sama kanam lañ doon toog am na ko xam ne ñëw na fekk Bathie Seras toog mu may ko 30 000 barke alxuraanu karim avant muy dem Bathie delloo war na ko 30 000 ci pet te yëgul ne Bathie delloo na ko 30 000. yàggul. barke maam Seera Fall te avant muy dem Bathie delloo war na ko 30 000 ci pet man ko Bathie man maa ne ko Bathie li nga def nii mooy lan mu ne ma noonu damaa ba ñu naan ëllëg ñëw naa damay Bathie Seras xaalis. d'accord ñu ne ma Bathie ne ma loolu laay bañ. parce que ñoom bu ñu nee 100% bi dëgg la ñoom lépp dañ kaa war a ñëw si Bathie ne ko dañoo bëgg a def 100% Pikine nangam ak nangam. benn écurie fi njëkk mais est-ce que woowuñ Bathie. benn écurie fi njëkk taxaw muy école de lutte Bathie Seras. avant écurie yi di ñëw nii. école de lutte Bathie Seras moo fi njëkk a taxaw mbëru Pikine yi ngay wax nii ku ci nekk barki Seydina Muhammad da ngay génn ci pet di woo Bathie Seras téléphone muy mbër yu mag yëpp man maa la ko waxoon bindal teg ñoom ñëpp Bathie yàgg na leen a jàppale seen bis mais bu ñu nee 100% Pikine ñoom dañ cee wala mën a boole Bathie Seras ñun Bathie mooy suñu lépp. est-ce que gënoon rafet mu ñëw rek comme ni Boy Niang def ñëw bokk open press. non Bathie du ñëw fu ñu ko woowul Bathie du ñëw fu ñu ko woowul parce que ñoom ñëpp dañoo yàgg daw ci ginnaawam Bathie du ñëw fu ñu ko woowul. d'accord waaw Bathie jàmbaar la de Bathie du wax mais mi ngi sant yàlla nag. moom moo tax mbëru Pikine buy bëri nii man ñi fi sama essai yëpp xam nañ loolu si man. barki alxuraanu karim mbëru Pikine buy bëri du ma la dugal essai. man su déggu ma. Ama laa yéene woon ndam ñaan nga yàlla may ko ndam. mais man ni ñuy dundee nii ay 100% Pikine nangam sang te boole wuñ ci Bathie sama lépp. Bathie sama lépp man ku bëggul Bathie bëgguma la. loolu am nga si droit. waaw noonu laa dem bu ñu nee 100% Pikine nañ ci boole Bathie Seras. ñu xam ne li ñuy wax dëgg la mais duñu xool mbër yu daan. nga ne ñoom ñooy 100% Pikine. mais kon waaw fii ñun man am na ñoo xam ne bu ñu waxoon am na ñoo xam ne dañu naan 100% Pikine te dëkkuñ Pikine barki alxuraan juddoowuñ Pikine. am na mbër yoo xam ne ñu ngi ne 100% Pikine lañ bokk te juddoowuñ Pikine barki alxuraan ñun dañoo mënul wax rek ñun wax xam Bathie Seras moo ñuy aaye wax ji. wax lañ mënul rek. mais mën naa waat si yàlla am ñoo xamante si nii bu ñu waxoon dëkk bi yëngu mais ñun ñu moomiwul ay wax. waaye ay mbër yu mag lañ mbër mu mag la du mbër mu ndaw de mbër mu mag la booy xam nañ li may wax. barki alxuraanu karim booy xam nañ li may wax. mais wax moo baaxul la ñun ñoom mënewul ay wax rek. ñun Bathie Seras moo ñuy aay wax ji rek. mais ñun ñu waxoon dëkk bi yëngu. barki alxuraanu karim. mais kañ nga gis ne moom la ñu war a jox Bathie Seras comme adversaire. Bathie jox nañ ko avance Arfas. man maay wax ak yow. billaay wallaay wa talaay njëkk nañ ko wax moom Arfas. dox nañ ko moog Jën Diouf Kayre. mais fan la yàqoo combat. Bathie dañ ko fay moo ko arrangé wul dañ ko fay moo baaxul mu bàyyi mu delloowaat làmb ji buñ ko fayee lu baax mu bëree. mais Bathie gëj naa bëri de. Bathie gëj naa bëri. Bathie Macky Sall moo yàqoon làmbam parce que Macky Sall moo ne Bathie Seras mooy taal dëkk bi. tëj ko kaso. waaw Macky Sall moo ko yàqal làmbam parce que Macky Sall ko tëjoon kaso. d'accord ne Bathie Seras mooy taal dëkk bi. te Bathie taalul dëkk bi taalaanul dëkk bi. mais man li may wax rek mooy yooyu amul sens Bathie contre Zarko la gëj a bëree bi ko Zarko daanee. la gëj a bëree. waaw te Zarko mi ngi si làmb ji di bëree. ñeen ñi ngi si làmb ji di bëree. kon yoon na Bathie ñëwaat Zos mii nii ñu daan di Liss Ndiago daan barki démb. Zos moo Bathie Seras ñoo nekk ñoo duggandoo ci làmb. te Zos mi ngi bëri ba tey. du ko Bathie mënul bëri. waaw. loolu du pas sax CNG loolu affaire promoteur yi la. waaw loolu affaire promoteur yi la ak affaire Abdoulaye Ndiaye bi nga xamante ne moo jiite école de lutte Bathie Seras Abdoulaye Ndiaye li muy ñemee di ko jàppalee ay yeneen mbër di taxawu yeneen mbër naka taxawoo Bathie Seras ñu xool. mais dëgg la parce que Abdoulaye Ndiaye naa la benn affaire Abdoulaye Ndiaye bu duggee si làmb Bathie Seras tam dugg si làmb.
barki alxuraan nee naa ñun dañoo mënul wax ñun dañoo mënewul wax mais Abdoulaye Ndiaye damay wax nii moom boo seetaan nga xam ne kii li muy wax dëgg la Weuz mi li muy wax dëgg la bu duggee si làmb Bathie Seras ko dugal si làmb parce que moom Bathie Seras daan àndal di ko sotti ay gàllaaj image yaa ngi fi boo duggee YouTube da nga koy gis mu soloon benn blouson bu noir nii daan sotti Bathie Seras gàllaaj Bathie Seras ko dugal si làmb kon Abdoulaye Ndiaye mbër yi muy jël di leen ménager di leen wutal ay làmb la moo tax mënul wotal Bathie làmb bu dee dëgg la bu dee moom li muy wote dëgg la mooy yoon te loolu xam naa ni dina am loolu xam naa ni incha allah dina am sénégalais yi dégg nañ la te moo ko ndox na aussi ñu ngi lay bàyyi xel Bathie yoon la mu ñëwaat ci làmb ji ñun ñii ñëpp yéene nañ ko moom ak combat parce que ñun nu ñu mel Bathie Seras la sa Bathie bëggul ñu xiif bëggul ñu mer bëggul ñu mar bëggul dara ar ci àdduna naqari ñu waaw ñun nu ñu mel Bathie la moo tax ñun Bathie tamit lii lañ koy mën a fayee waaw loolu rek la demee muy noonu Ada Fass daan na Gouye Gui ñu ci bëri na Gouye Gui indiwul dara dafa ñëw maanaam avec les mains vides ne lu ma am ci làmb ji baax na naka nga gisee bis boobu Gouye Gui 100% ñëwul non Gouye Gui 100% ñëwul ça veut dire la entraîné wul non Gouye Gui ni ma ko gisee nii dafa mel ni ku feebar man ni ma ko liiree man daa mel ni Gouye Gui dafa feebar wérul daa mel ni Gouye Gui wérul waaw wérul waaw nee na dafa àndaale blessure moom lu bëri waale li nga xam ne moo di làmb ji moom Gouye Gui niru ma ko wér de en tout cas man daal li ma gisee Gouye Gui ak Gouye Gui ma ma xamoon bu njëkk ak Gouye Gui ma daan seetaane stade Iba Mar Diop mu njëkk Gouye Gui ñëwul Gouye Gui boo xoolee tànkam yooyu ak kanam gi loolu Gouye Gui dafa feebaroon kon gëm nga ni daa indaale fi blessure gëm naa ko de ayca mi ngi noonu maa ngi lay kontaane bu baax bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon suivre en direct Weuz maa ngi lay kontaane waaw ñu ngi leen di fay waaw di leen gërëm waaw di rafetlu tamit émission bi waaw di gërëmaat sénégalais yëpp waaw di ñaan laatal sama waaji Wally Ballago Seck waaw ba bu teertu di am man moom laay teertu moom laay wàcceel drapeau foofu dama lay àdda fii benn artiste la ñuy teertu muy Sidi Diop parce que moom lañ joxoon drapeau bi mu dem fële ci Zénith bu ko indi moom la ñuy indi jëli ji waaw man de sama artiste laa xam moom laay teertu ci jam ñaaji yóbbul ko drapeau version douce parce que moom moo dem tournée waaw dese nañu ñaari soirée Bruxelles ak kii fii waaye yow Sidi moo leen di njëkk ci dëkk bi bu ko neexee ba tey Sidi buy ñëw moom la ñuy teertu xam naa teertu bi muy am moom wax dëgg fa am xam naa boobu de maa ngi nelaw vous êtes xam nga Wally Ballago Seck ñëpp xam nañ ne il est le meilleur loolu kenn wérante wu ko mais Sidi Diop jamono ji c'est normal mu ñëw Sénégal ñu teertu ko nag yow tamit da nga war a ànd ci teertu kan boobu maa ngi nelaw yow man koo taluma ko sax tàggatool sat nañ leen gërëm nañ leen di ñaan laatal sama waaji sama frère Bathie Seras yàlla may ko gudd fan ak wér waaw di ñaan laatal suñu mbër mi waaw ñun tamit dañoo am suñu mbëru bopp muy Mbengue Mboro waaw Mbengue Mboro sël Mbengue Mboro kase di ñaanal Mbengue Mboro lépp lu mu bëgg si àdduna suñu borom defal ko fa yàlla may ko ay nami ndam parce que Mbengue suñu dareet la waaw suñu dareet la sax dama koy wax non Mbengue Mboro day nit Mbengue Mboro du nit yow Mbengue Mboro jine la kooku mooy suñu mbër amal Bathie Seras Mbengue Mboro ay sama mbër mooy sama lépp barki alxuraanu karim waaw parce que waaw mooy loolu quoi suñu waay la dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam waaw foofu laay tëjee jërëjëf woon loof